na sama gaay rek nag bëgg ñu ñëw ci benn astuce bu yomba bu efficace aussi. waaw l'essentiel mooy nga xam équipe yi football ak équipe bu nekk ay attaquant am li ñu gën a mëne. voilà donc dañuy di application OneXBet, ñu ñëw paris sportif, ñu ñëw football, ñu jël Ligue des champions. Ligue des champions mën nañ jël n'importe quelle équipe, Atalanta ak Young Boys. voilà suñu neexee aussi ñu ñëw ba ci Benfica Barça. voilà lu tax Benfica Barça parce que en général Barça ñoom ci surface de réparation bi la ñuy footballé. Benfica aussi seen football xaw na nuroo ak football boobu, donc li ñuy def ay tir en dehors de la surface bariwul. donc astuce bi nii la, dañuy wàcc ba ci suuf. voilà sama gars yi astuce baa ngi nii, but à l'extérieur de la surface de réparation. but à l'extérieur de la surface de réparation lan lay signifier mooy match bi su fekkee bii am na ci, bii bi ki koy dugal ci biir surface bi lay nekk. en général pour nga mën a jël astuce bi mu jàll da ngay moytu équipe yi nga xam ni souvent dafa am ay allemand ay anglais, parce que ñoom souvent dañuy